نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت بالله من الشيطان الرجيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي man mi di yëkkati kaddu ma di El Hadj Abdou Mody Ndiaye di kenn ci kër gi di wëllëre di xarit di mbokk ci Seydi Abdoul Aziz Al Ibn nekkoon sama xarit sama wëllëre sama am di jàmm nu seqoon lu bare fa tabarakallahu bokkoon ko ànd seq ak baayam bu tedd bi fi nekkoon di El Hadj Abdoul Aziz Sy ak magam ju tedd ji fi nekkoon di Cheikh Ahmed Tidiane Sy Baye Abdou doonoon sama àndandoo lu mat fanweeri at Serigne Cheikh it nekkoon sama xarit sama àndandoo sama mbokk fa tabarakallahu Serigne Abdoul Aziz lépp lu ko nit mën waxal lu dul ku baax la waxuloo loo xam te baax nga kenn mënu ko paase ku baax la kenn mënu ko paase yal na yàlla dolli leeram fa mu jëm yal na ko gënal fa mu jógee te yàlla na ko yàlla wuutu ci njaboot gi fa mu féete woon njaboot gi féete woon fi mbokki jullit yi fekke woon fi umma bi fekke woon fi njabootu Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu te ma xam ci lu bare yàlla na ko fa yàlla féete yàlla na bu gannaawam fay bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala Seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim kàddu yi gàtt yooyu rek laa doon yëkkati di ko jotale mbokki jullit yi salaam. jërëjëf.